yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba tey ci degré biñ ko war a bëggee ki ñuy wax Barra ibnu Azib radiyallahu anhu daf ñuy nettali benn histoire bu dox diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar as-Siddiq radiyallahu anhu. xadis bi mu ngi ci Buxaari. Barra di ñu nettali xadis boo xamante ni Aboubacar moo ko wax waaye mu ciy wane cofeel ak amour bu doy waar boo xamante ni moo ngi diggante Seydina Aboubacar ak yonent bi waaye itam ak cofeel ak wegeel. mbëggeel bi balaa ma ci yegsi dafa doy waar goo xamante ni daf ñuy wan rek mbëggeelu diggante ndey ak doomam. moo tax benn borom xam-xam bu ñuy wax Moustapha as-Sadiq ar-Rafi'i dafa doon wax mu ne laa yasixu alxubbu bayna ithnayni illa ida amkana li ahadihima an yakuna lil axar yaa ana. mu ne xam leen ne mbëggeel du wér diggante ñaar lu dut bu fekkee ne kenn ci ñoom mën na woowee moroomam yow man man nga naan ko man maanaam ngay sentir ne yow yaay sa moroom lu ko metti la lu ko neex la ainsi de suite. mu ne loolu mën nañ fa tuddee mbëggeel. léegi loolu dañu remarqué ci qissa bu yéeme bi. Seydina Aboubacar dafa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy gàddaay ñoo ngi làkkatu mushrikuuna yi yéeféeru Màkka yi dugg nañ ba ci àll bi ci désertu Màkka naaj bi tàng na lool. Seydina Aboubacar xool na sang bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ci moom coono muy sànni bëtam di xool fan lay gisee benn ker boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana fa mën a keru ba ci kanam rek mu seen benn garabu siddéem am ñuy wax sump xadis bi indiw ko waaye alaa kullin mu gis benn garab bu am ker mu dem installé wu foofu moog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ker gi benn nit kese moo ci xëj moom yitteem moo nekkoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am fu mu toog rek mu fexe ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am fu mu toog. ginnaaw gi comme que tàng na mu ne xaaral mu doxantu pour xool ndax dana am ku ñu may ndox wala sàmm bu ñu may tuuti ci soow. mu gis benn xale boo xam ne yor na ay béy wala ay gàtt mu ñaan ko soow kooku rattal ko tuuti mu indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nañu déglu fii li Seydina Aboubacar wax. Seydina Aboubacar mu ne ma jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam këllu soow bi mu ne ci riwaaya bi mu ne fa shariba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hatta irtawaytu beneen riwaaya hatta raditu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di naan soow mi ba ma màndi. nañu bàyyi xel sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. mu ne Yonent bi moo ngi naan xam nga ku mar ni muy naanee rek mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi naan ba ma màndi man Yonent bi moo naan man maa màndi. kon loolu li muy firi rek mooy dem na ba jëmm ji nekkaat na benn. loolu daf ñuy dëggalal degré bi Seydina Aboubacar bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax itam Yonent bi bëggee ko noonu ndax laaj nañ Yonent bi kan nga gën a bëgg ci jigéen ñi mu ne Aïcha ñu ne kan nga gën a bëgg ci góor ñi mu ne baayam papaay Aïcha mooy Aboubacar as-Siddiq radiyallahu anhu. moo tax tamit yàlla tudd ci alquran ne thani yasnayni iz huma fil ghaar thani yasnayni maanaam deuxième bi léegi nag Yonent bi moo ñaareel Aboubacar wala Aboubacar moo ñaareel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alquran citéwul waxul ne kii mooy première kii moo ko ñaareel waaye deuxième bi def deuxième ça veut dire que ne benn lañ jëmm yi benn la mbëggeel gi benn la. moo tax am na riwaaye bu ñuy riwaaye ci Aboubacar même bu dee daif la maanaa bi wér na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa sabba allahu shay'an fi sadri illa wa sabbahu fi sadri Abi Bakar mu ne yàlla musta wàcce ci man dara ci leer ci ay ndollal ak ay tëbb lu dul mu wàcce ko ci xolu Aboubacar as-Siddiq radiyallahu anhu. loolu nag maqaama bu kawe la maqaama bu yéeme la waaye dara mayu ko lu dul mbëggeel dayoog ni nga bëggee noonu ngay amee bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadahu fal qawmu hada qaalu dayoog ni nga bëggee ki nga àndal moo xam sa sëriñ la moo xam sa doom la moo xam sa waajur la moo xam Yonent bi la dayoog ni nga ko bëggee noonu ngay amee. moo taxoon waa ji kawe woon lool ci ki mu bëgg ba mu naan ko wala tanaawaltu ka'sal maa'i min atashin illa wa ra'aytu xayaalan minka fil ka'si mu ne musuma sax téye kaas di naan ndax mar lu dut maa ngi lay gis ci biir kaas bi jamono bi may naan. loolu dayoog mbëggeel la yàlla nañu ko yàlla may ci soppe bi docteur xol yi solution wu jafe-jafe yi mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.